Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu mas nañ jàng xasida ci kanamam xasida Muxaddamatul Amdah muy jooy ba mënatut a téye boppam ndax xasida yi ni mu ko def bi mu jooyee ba di tuur ay xéwal bañ noppi mu woo ñi doon jàng ne leen maa ngi sant Sëñ Tuubaa ci li ma doon def mooy ñuy jàng xasida may jooy loolu maa ngi ci sant Sëñ Tuubaa daan ne ndax loolu moo ma xamal ne bokk naa ci Sëñ Tuubaa gis nga xoolal moom li koy xamal lool daan ne ndax sëñ bi kat dafa mas a wax ne daa am bis boo xam ne fajar dafa mas a jot mu yéex a julli si ba muy bëgg a leer sëñ bi daal di agsi daal di ñun nekkaam mu julli biñ jullee ba noppi sëñ bi daal ne xanaa jaaxle woon ngeen de ñu ne ko jaaxle woon nañ loolu Mbàkke mu ne waaye na ngeen sant yàlla ndax bi noddi di jot ñu ngi ma fekk fu sori ci suñ borom daan ne sama borom daf koo yëkkati woon xam nga raf mu googu suñ Tuubaa suñ borom daana ko def lu bari léeg-léeg jëmmam la daa yëkkati léeg-léeg xasida yi lay yëkkati rafaxtu maa katabtuhu da nga koy gis lu bëree bëri sëñ bi ne fekkoon na ma fu sori ci pays suñu borom yi daan ne leen ndaxam sax maa ngi doon wax ña fa nekk ne leen kooku di nodd Moor Jaxate sama noddukat baa Moor Jaxate daan ne waaye na ngeen sant yàlla ndax la ma fa sama borom yóbboo woon lépp defal na ma daan ne suñu borom dafa maa xamaloon ne ma li tax ma indi la tey mooy dama lay xamal ne képp ko aju ci yow texe na àdduna ak àllaaxira du gis dara lu ko naqari Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko lu may xàmmee ku aju ci man mu ne ma bokk na ci mandarga yi ñuy xàmmee ku aju ci yow mooy koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi dana bég ba tàqali kook sa bopp Sëñ Saliou ne leen loolu nag moo ma xamal ne kon bokk naa ci Sëñ Tuubaa moo tax kon maa ngi ciy sant sama borom kon bokk na ci maanaam màggaayu xasida bég ci rek dalay may ak texe dalay may it ak aju ci Sëñ Tuubaa